billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéen mbokk jullit yi maa ngi dellu si di leen jàkkleel ñi nga xam ne dañoo am gàllankooru dafa am def yuñ def si ñoom moo xam fas la moo xam luñ sëf la moo xam luñ sànni ci géej la moo xam lu mu mën a doon su fekkee ne daal bëgg nga dindi loo xam ne nekk na ci sa yaram te bokk ci ñu ngi leen di wax sirru bi di ko jagleel ñëpp di ko def addi Maulana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu li ngeen di def mooy da ngeen di bind wala ngeen bindlu li ñuy wax faatihatul kitaab ba mu yegg bu ngeen ko bindee wala ngeen bindlu ko ngeen boole ci fii jii di xaa lim bi téeméer lay doon ngeen bind xul yaa ayyuhal kaafiruuna benn yoon xul huwallaahu ahadun benn yoon ixlaas def falaxi benn yoon naasi benn yoon ngeen def ko saafara su ngeen ko defee saafara neen di ut xobu guy ngeen jël xobu guy wi jàmb ko ci saafara si su ngeen ko ci jàmbee dina retax nag mais ngeen sangoo ko ñetti fan lépp lu mu fekk ci sa yaram lu ci bokkul dana ko dindi bu dee dañ laa fas wala dañ laa xànc wala lu mu mën a dox incha allah ci kàttanu yàlla dina dañ loolu ñu ngi koy def addiya Cheikh Ibrahima Niass di ko jagleel ñëpp waaw képp koo xam ne am nga gàllankoor boobu rek jagleel nañ la ko ci kàttanu yàlla man la seen mbokku taalibe Baye Cissé Mbaye ndaamal Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ñu ngi leen koy jagleel di wax ne ku ci am leneen nag loo xamante ne nii ragal nga ko ci sa yaram lu jëm ci lu mel noonu ay liggéey ak ay lu jëm ci yooyu yëpp ku ci bëgg ay gàllaaj bu la neexee mën nga ma woo ci suma numéro di 77 306 42 96 wala 78 308 52 98 asalaamaaleykum wa rahmatullah